baax gi leen di Serigne Abdou Gaye Ridial mbokk yi fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 6 daanaka boo yegsee ba ci dépôt gaz bi sang bi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Mountakha ñu ngi lay nuyu di leen siyaar yéen waa Sunugal 24 di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di ko ñaanal suñu borom may ko fan mu gudd ba mu eggale ay naalam ci daraja l'islam te ñaan ko ak moom ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar. jërëjëf Serigne Abdou Gaye Ridial mbokk yi mu mel ni Serigne Abdou mu mel ni dañoo toog diir lu yàgg askan wi itam mu mel ni Serigne Abdou xëy na dafa ne woon ci tukki wala bëggoon nañ ci xam li ni mel Serigne Abdou tam toog nañu ab diir bu yàgg déggatuñ ko. waaw loolu ñu sant yàlla rek xam nga loolu moom yëf yi da koy laaj yenn saay waaye ñu ngi woon ci jàmm nag dañoo nekkoon ci ay itte ndax du lii rek la ñuy def yenn saay ñu soxla ñu ci leneen wala ci feneen ñu nekk foofu looloo waraloon gëj a gise gi rek waaye ñu ngi ci jàmm baax nag. alhamdulilah ñu daal di dugg nag tey ci wàllu ñaan yàlla Serigne Abdou Gaye mu mel ni buñ ko waxee daanaka mooy lépp ndax lépp itam daanaka nee na yàlla buur subhanahu wa taala tey bu ko jàmm bi sax ñaanul daanaka sax mu daal di koy mere mu mel ni kon ñaan yàlla fi lañ ko fekk waaye tey mu mel ni ci jamono xëy na ñaan yàlla ak nañ koy war a ñaanee ak nañu war a mën a ñaanee suñu borom tabaraka wa taala ba résultat am Serigne Abdou mu mel ni jamono ji ci wàllu tey li ñuy yëngu nii muy wàllu ñaan yàlla ñu bëriñ ciy xëccu tey di ci dem mu mel ni tey dem nañ ba liggéey bi mel ni am na lenn loo xam ne moo ngi ciy sooxe lan nga ci mën a indiwaat ginnaaw si ndax ñaan yàlla ba léegi place bi mu amoon dafa wàññeeku ba léegi wa illaa ba léegi moo ngi fi ba léegi. waaw ñu dellu santaat yàlla baax ñaan yàlla moom du fi mas a jóg xanaa kay ci ñiy ñaan wala kiy ñaan ak ñi muy ñaane ndax kiy ñaan moom li war a jiitu ci moom mooy mu sellal diggam ak boromam mu sellalee diggam ak boromam sellal diggam ak ñi muy seqal ñaan gi maanaam di leen wax dëgg di leen wax lu mën di leen di doxee ak ñoom ci dëgg boo ko jiitalee ci sa ñaan rek suñu borom mën na ko sotal ndax ñaan nag amul benn ñaankat bu saña taxaw ne li may ñaan par force day nangu ndax wa maa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha ramaa sànni moom sànni leen la yàlla wax waaye may jam comme nag moom mooy jam nag lii tax nga jam yow moom ngay def mooy jaamu yàlla selal sa digg ak sa borom rafetal sa diggante ak ñi nga seqal ñaan gi loolu boo ko defee jàng alxuraan ca waxtu wa julli ca waxtu wa wërd la nga war a wërd am ñaankat moom du am jot kuy ñaan ku bëgg di ñaan muy nangu rek du am jot saa soo gisee ko foo génn ci mbedd mi dajeeg kooku rek waatal na ñaanul ndax dafay am heure yëpp da nga koy soxla heure yëpp rek waxtu yëpp da nga koy soxla pour sa ñaan mën a nangu ci kàttanu suñu borom loolu nag ñu ngi ciy sant yàlla li ñu ciy sant yàlla itam mooy ñi ñuy defal ñooy wotal seen bopp di sant loolu moom fi la sant mën a. waaw kay sëñ bi foofu dama lay ñëwaat foofu mu nekk loo xam ne am solo la ci par rapport ci wàllu ñi nga xam ne ñoo ngi sàkk ci ay ñaan tey sëñ Abdou xëy na da ngay gis ñenn ñoo xam ne léeg-léeg ñu dugal lenn ci ay xéewal ngir sàkk loo xamante ni xëy na ñaan yàlla xëy na barkeelu mën na ci am mais ñu ci bari tey bu ñu yabalee seen i mbir ñu ci bari dañ ciy toog amaana la ñu war a jëflanteeg ñoom duñu ko respecté tey lan ngay wax ci loolu. waaw xam nga loolu moom man duma ci wax dara ndax mbir mi nga xam ne yow doo ko def doo mën a xam biir ga dëgg-dëgg man loolu sax jàppan naa ne. waaw riirandoo yi foofu nga wax nag ci riirandoo yi nga xam ne ñoo ngi woote ci wàll bi te xëy amaana sax mënuñu. man njortoon naa ne loolu amul man li ma jortoon mooy yaakaar naa ku taxaw di wax ci télévision wala rajo ne mën naa nangam li ma gëm mooy jàpp naa ne man ko waaye gëw ma ne maanaam nit sañ naa wax ne mën naa nangam te mënu ko loolu moom man gëw ma woon ne sax mi nga am ci dëkk bi ñun daal ci li ñu nekk mooy ñi ñuy jëflanteel daal ñooy waxal seen bopp cant nag mënta weesu cant te seede itam yàlla doy na ci te lii may wax maa ngi koy seedal yàlla bari na ñoo xam ne buñ ma gisee danañ ma xàmmee am na fuñ jaar ak ñoom te bañ koy jaar boobu daanaka demewuñ nen fi na ñu ngi sant yàlla pour man nag yàlla suñu borom la. jërëjëf yaakaar naa loolu am na solo surtout tam ñuy bàyyiwaat xel ci li ni mel sëñ Abdou ñu daal di ñëw ci wàllu ki nga xam ne dafa bëgg a am waaye nag sëñ Abdou am bu sell ñu teg ko ci yoon am wàllu am tey ki koy sàkku tey foo mën a jaar ak moom ci wàllu woowu. waaw ci alxuraan rek am tamit la may wax man bari na lu ma koy wax man du ma ñaanal ku liggéeyut. waaw ndax yi ñu lay jox pour nga am ci dara foog nga donte da nga am taabal sax foog ngay xëy fenn yan bëkki démb rek ci mujj nit woo na ma ne man dama bëgg am xaalis mais aw ma liggéey damay jàng ma ne ko ñun mënuñu laa ñaanal kuy jàng te liggéeyut man mën nañu laa ñaanal nag loo tax nga am liggéey mais pour nga am xaalis sa liggéeyoo mënta ne astafurlah wala boog man mënuma ko ñaanal nit te liggéeyut am xaalis man mënuma ko. mais am na ñoo xam ne dañ ñaan la ñoom ni ñu amee xaalis baax na waaye dañuy wut xaalis rek. loolu la ci mën a indi ci bunt parce que tamit nee naa am ci sellin ba. ñun daal yi ñuy joxe pour nit ki am wax naa ko ba tey yu leer la yoo xam ne da ngay xëy fenn jëkk ngay amum xëy waaye bu fekkee xëyuloo fenn moom di xëy tëdd sa kaw lal man mënuma laa ñaanal man
foog nga def sabab luñ. daal suñu Abdou léppam ci alxuraan. alxuraanul karim la ñu jàng moom la ñu xam ci la ñuy yem tamit duñ ko booleeg lenn dégg nga yi ñuy joxe nag pour nit ki mën a am yooyu wax naa ko ba tey am na boo xam ne jaaro lay doon jaaro bi ñu ngi koy liggéeyee xulóobul xalaayiq dana la tàggatal bindeef yi ñu bëgg la dana la may tamit bu dee da ngay lijjantikat ab lijjantikat nga xam nga am na ñoo xam ne seen lépp ci téléphone la lijjanti la ñuy def homme d'affaires yooyu. homme d'affaires la ñuy doon wala ñuy lijjanti kayit wala ñuy lijjanti lu leen jafe bu ñu amee jaaro boobu dina leen jàppale ci loolu ci seen wàllu wërsëg ak ñi nga xam ne dara mënul taxaw seen loxo dañuy wër liggéey ba sonn ba téye alal mais duñ ci mën a taxawal dara ñooñu buñ ko amee dina leen ci jàppale. am na beneen boo xam ne dama koy liggéey muy ànd ak or di ànd ak xaalis di ànd ak guro di ànd ak alxuraan dañ koy suul juróom-ñaari fan loolu wax naa ko ba tey ñi ñu ci jëflanteel xam nañ ko buñ ko suulee juróom-ñaari fan bis biñ ko suul bu dellusee lañ koy sulli jox ko borom mu di ko jëfandikoo da koy raayoo rek kooku moom bu dee wërsëg dong lay sàkk te teg ko ci yoon comme ni nga waxee léegi di liggéey incha allah dana am wërsëg ba jaaxle ci loolu. d'accord lu wér la. bi ko ñetteel benn la boo xam ne dañ koy liggéey moom la ñuy wax wallu mag lañ koy wax. loolu da nga koy liggéey ba noppi jox ko nit ki mu dugal ci biir xaalis bi mu gën a bëgg a bari la bu dee Sénégal bu la neexee nga def 10 000 wala 5 000 bu dee Europe mën ngaa xool billet ba nga soxla foofu nga dugal ko ci biir di ko sangoo billet boobee di nga ko am ba sant yàlla. waaw mais nag li ma jaaxal nit ki moom baa bu demee ba banque du ko tekkiwaat ba koo jëfandikoo. banque mënul am. mënta am lu tax. banque lu tax bu dee li ngay am mi ngi ñëw te taxawul doo mën a banque. jërëjëf sëriñ Abdou Gaye Ridiane mbokk yi borom xam-xam nag mbokk yi ñu fekk si waat ko fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 6 bu ñëwee daanaka ba ci dépôt gaz bi rek unité 6 daanaka yaa ngi ci diwaanam numéro téléphone yi nag di affiché noonu ci baaru écran bi 77 943 06 88 wala beneen numéro bi 76 642 46 04 sëriñ Abdou Gaye mu mel nii dañuy daal di ñëw nag ci wàllu ki nga xam ne dafa bëgg a siiw gis nañ nag ñoo xam ne dañu naan dañoo bëgg siiw waaye léeg-léeg siiw bi dina dem ba dugal leen ci naka su dul noonu daanaka sax amaana ñu jéggal ma sax caabi féete leen ginnaaw sëñ Abdou looy wax ci loolu. waaw loolu li koy waral mooy ki la defaral bayre dafa am lu mu ci waroon a dindi te dindiwu ko ndax tey bayre dafa bari ay façon bu dee da ngay defaree bayre saaru Yuusufa boo demee ba ci biir da ngay def gis baat yoo xam ne dañ fay def sijnu boo ko firee ci arab kaso la lay jox bu fekkee ne nit ki lay defar bayre nag dafa bàyyi loolu faaw kooku dina dugg kaso. xam nga am na ñoo xam ne buñ dee sax la ñuy door a siiw am na ñoo xam ne bi ñuy dund kenn xamu leen bi ñu faatoo nag la leen ñëpp àdduna bépp xam am na loolu ca bayre lay doon bayre am na bayre yoo xam ne sa bayre sa ginnaaw lay doon boo fi jógee sa tur du fay mais li fekk yaa ngi fi kenn du la dégg daanaka am na bayre yoo xam ne nag da ngay siiw te doo siiwee dara doo am xaalis buñ la doon ab 100 000 francs sax mënoo ko appelé yoroo xaalis mais àdduna fu ñu la tudd ñu xam loolu ba tey amul njëriñ waaye teewul mën naa nekk bayre yi ñuy defar nag tam amal nit ki njariñ moo xam ngay commerce moo xam nga nekk ci mbir te bëgg caa siiw am na bayre yoo xam ne dañ koy liggéey isaa waxaatil waaqia aaya bu nekk dañ fay def wala xadd karam naa bànni aadama ba mu jeex ñu jël xam nga ngénte moom ku ne xam na ne mbooloo fay daje xarum tudd moom am na luñ cey jël boole ko ci sangaay bi nit ki di ko sangoo bés bu set bu dee da nga yor place wala dara ay nit moom da nga ko doyal moom ay nit loolu lu wér la mi ngi fi am na yoo xam ne dañ koy takk am na boo xam ne day am watiini ba naasi lañ koy bindee lañ koy bindee am na ay secret yu muy àndal nag ku ne xam na ne am na benn picc boo xam ne picc mu bari coow la ñu koy wax sagal dañ ko ciy boole ci lu bokk ci moom boo ko takkee bayre dëgg ñëpp dinañ la xam ñu ëpp dinañ la xam te yemul ci ñu lay xam kese day ànd ak wërsëg ndax bayre kese te amul lu dara du la topp coowul kese amul njëriñ bu amee loolu ba pare day ànd ak kaaraange ndax bayre koo ko defaloo kaaraange lu ko dal yaa ko teg. jërëjëf sëñ Abdou Gaye mu mel ni dañuy daal di ñëw ci wàllu yow gëm nga am na ñoo xam ne ndax yaa ngi koy faral di dégg sax amaana jëw boobu xëy na ngeen ci bàyyi xel yéen ngi nekk ci milieu bi muy wàllu takk téere da ngay dégg ñu naan la takk téere maanaam am ñoo xam dañ ko araamal lu demee li ni mel te yéen dafa mel ni sax yéen a ngi joxe maanaam askan wi di takk téere loo ci wax. waaw xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo déggul hadis dafa am ñoo xam ne jàng nañ waaye dégguñu hadis leeral ko waaw ndax tey dañ ne ñoom fi ñu sukkandiku mooy man xalaqa tamimatan faqad kafar ku takk téere weddi nga li yonent bi wàcce woon li yàlla wàcce woon ci yonent bi waaye lan mooy tanima ku takk tanima sax la ñu wax lan mooy tanima la xam nga arab yi avant yonent bi dañoo am luñ gëmoon
dañu daan bu ñu daan bëgg a tukki dañ daan dem ci genn garab dàq la fa nekk ci ay picc bu ñu naawee jëm ndeyjoor ñu ne la ñuy doxi baax na bu ñu naawee jëm càmmoñ ñu ne kon la ñuy doxi baaxul. ñu amoon benn xiram bu mag bu ñu tudd al islam takkoon ci ñetti bant bu nekk ñu am lu ñu ca bind. benn bant bi dañ caa bindal al annair, benn bu ñu bind ca annai, benn bu ñu bind ca al mutarabis. al anir mooy defal, annai mooy bul def, al mutarabis mooy xaaral ba ci kanam. bu ñu bëggee tukki mbaa ñu bëgg a takk soxna mbaa ñu bëgg a dem xare dañuy dem ca al islam boobu wëndeel bu ñu ko wëndeelee bu génnee benn ca yooyee lam wax rek ñu daal dem defi ko. ñu gëmoon ne ku takk sàllu caali ab picc la bu tudd caali wala dojorub lëg wala tàggum benn picc boo xam ne ñu ngi ko wax xoob ku ci takk ab bant da ngay bari alal. ñu gëm yooyu bi yonent bi ñëwee nag mu ne man xalaqa tanimatan faqad kafara yooyu la wax loolu mooy tanima, takk ay bant takk ay tàgg ay yax ay deri bukki ay deri nangam loolu mooy tanima. loolu moom ku ko takk rek weddi nga. waaye alquran mi bind aw saara wala aaya bind ko jox la derob xar nga ëw ko ci wala derob nag takk sa ndigg loolu dara nekku ci. jërëjëf sëñ Abdou Guèye mu mel ni waxtu bi daanaka dab nañu waaye ci xëy na ci benn simili bu ñu mënee leeral tuuti sëñ Abdou sëriñ asrar ak tariyax lan moo leen wutale. tariyax moom mooy ab njabarkat rek. njabarkat mooy koo xamante ne bii dafay jëfandikoo ay deret di tuur ay deret féticheur ci gàttal bëgguma cee xóot ndax boo duggee ci sakkeeru jàmbur mën nga am nga tooñ waaye man bokk na man ci sayful asaar yi laa bokk mooy sëriñ yi nga xam ne dañuy liggéey ci alxuraan kese ak nooraani yu rek ci la ñuy liggéey lépp luy sulmaani yu amuñ jab yàq amuñ jab defar sulmaani yu ak nooraani yu nag mooy leer ak lëndëm lu leer nag ci la ñuy xëy ci la ñuy gont muy alxuraan lu lëndëm li moom amuñ jab yàq amuñ jab defar. sëñ Abdou Guèye ñu ngi bëgg ci yow lool nga amaana sax mën nañu yaa ngi jóge ci bërëb bu sell bi di Touba Mbacké tabarkalla ginnaaw si ba ñu may jotaay bi lee looy tàggatu. sant yàlla baax sant Serigne Touba di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi di ñaanal Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou suñu borom may ko fan wu gudd wànd ak wér di ñaanal Serigne Mamor moom Serigne Mountakha suñu borom may ko fan wu gudd wànd ak wér di ñaanal mbooleem xalifa général yi Sénégal yépp suñu borom may leen fan wu gudd wànd ak wér ci darajay l'islam. yéen tamit ñu ngi leen di sant ci nii ngeen def ndax lii am na solo ñëw ci ku ngeen jort ne borom xam-xam la ngeen waxtaan ak moom du jëriñ askan wi loolu seen site bii tamit di Sunugal 24 yal na ko yàlla jëmale kanam bu baax a baax. jëwrin ji Seydina Aliou ak Sëñ Muntaxa jëwrin yi yëpp rek yàlla may leen fan wu gudd te yeggale seen i yéene ci daraja l'islam. jërëjëf sëriñ Abdou Guèye Ridial mbokk yi di ko santaat beneen yoon rek mbokk dañ koy daal di defee rek di ko ñaanal allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam lool doole ko defal tawfiix ak taysir ak na yaaxa defal ko saxab daa reeni ki barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mu yàgg lool di jëflante ak askan wi waaye itam sa borom bi di ko ci defal nag macha allah borom xam-xam mbokk di nuyu mboolem équipe technique bu Sunugal 24.net waaye nag mu mel ni numéro yaa ngi noonu rek affiché ci barre écran bi 77 943 06 88 wala 76 642 46 04 di nuyu ci wàllu éclairage beeg caméra bi Modou Dóor waar l'infatigable di ko beral cant ak ngërëm ci wàllu réalisation beeg montage bi sëriñ Yolum Top itam di ko beral cant ak ngërëm ci wàllu présentation seen jotaay xalima bu ñëw fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 6 ngeen ci doon ànd ak seen mbokk taalibe bi Mouhamadou Lamine Mountakha yàlla mi borom jàmm tey ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla sa borom bi da lu ñu defal jàmm dina wax asalaamaaleykum